liggéeyam na mu ko bëggee te mu ànd ko ak moom di ko masawu coono yu bari yi ci yor bu rafet te yaakaar gi nga xam ni yor na ko jiite ko yoon wi te ku ne xamit fi mu toll waaye loolu lépp mu def ko ab jaayante digganteem ak sëriñ bi koy liggéeyloo ñoo ngi ñaan kon yàlla mi nga xam ni mooy borom kàttan mi di borom dogal yi yàlla ba yàlla kàttanal yàlla bàyyi ko fi wéral ko liggéey bii mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom di ndokkeel it di nuyu mboolem seen mbokku taalibe yi nga xam ni ay taalibe sëriñ bi la dañu bokk ak ñoom liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu sëriñ bi fii ci Ndakaaru ak li ko wër te sëriñ bi ci mbaaxam boole ñu ko ba noppi jàpp ci bu wér jàppale ñu ndax bu ko bawoon ak ñun duñu xam fu ñu koy awale ba ciy awale kenn kon ndimbal googu jàppale gi ñoo ko ci sant geneen sant te lii ñu dëgmal bokk ci jàppale gi ndax moo ko wax ndax ñëwante duñ ko ñëwante waaye mu ni dafa bokk ci liggéey bi te ku ne xam na ni tabarkàlla at yi néew yàlla na yokku ku ne xam na ni it njéem ñi ko gën a féete ndaw ñoo am jafe-jafe masama moom ak responsabilité waaye nag loolu lépp xoolu ko bëgg a jëm ci kanam rek te bëgg a ànd ak ñun moo tax lu mel nii bëgg a xew te mënoon naa yeble te ku mu yebaloo nit ñu doyloo ko ndax comme moom moo ñu doy lu ko doy lu ne war nañoo doy waaye nag mu jël jëmmam ju tedd jooju bëgg ñu ko baaxee bëgg ñu ko baaxee jël jëmmam ju tedd jooju bëgg ñu ko baaxee fii ci Ndakaaru diirub ñetti fan mooy solos waxtaan wi nga xam ne bii bëgg nañ ko tënk ci ay kàddu yu néew wax leen ni dina fi ñëw ak waxtu ñu fiy ñëwee ak lenn ci programme bi nga xam ne bii moom la ñu jàpp ni gën gaa néew mën naa am waaye nag lay programme ba dëgg ñun dañu koy bàyyeek boppam ba pare bàyyi ko ak suñu bopp bu ko defee la nga xam ne nii mooy li ñuy jariñ mooy loolu mooy ba sa kilifa ak boppam ba ko tamit ak sa bopp
ndax li ñu mënul woon a ñàkk mooy barkeelu ci jëmmam ju tedd ji bu ñu ko baaxee ba noppi bu ñu ko gisoon rekk sax seen ko wala mu ne am naa yéene ñëw ji te ñëwul it mu mel ni dinay war a doy mastamal la bu ñëwee ba egsi fi ñëw kon di tëral programme ak a tedd ak a wax ni fii lay aw fii lay jaar fii lay awe fii lay taxaw fii lay nekk loolu day mel ni boo koy xool ba di ko xool da dul tegginu te du suñu wàll waaye lim ma wax daal ni ma wax leen ko mooy fas yéene na ko ba mu koy wax sax ca biir weeru koor gi walla lu jiitu tuuti weeru koor gi la ko jiitu na mu ko waxe woon ma ne su ko nettali sax ndax diis na diis bu rëy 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 wane rek ak dogoom dem na ci mbeddi day xanaa waaye bu ma ko fekkee rek dinaa ñëw nga xam ni diisoon na lool ca ña fekkee woon jataay ba kon muy loo xam ni amul njëg ci ñun amul pay ak tawféex la rek tawféexut sëriñ Touba bu ñu sëriñ bi tawféexale ñun ñi nga xam ne nag sëriñ bi lañu féete yaakaar ko tawféex bu toll noonu mënee su ko fay xanaa di sant rek sëriñ bi ñu defal tawféex boobu te tawféex ga la ca jëkk mooy boole gi ñu booleeg sëriñ bi te jàppale ñu ca boole gi ba tey jii yi xew yépp mën a xew bu ko defee kon nag ñuy yeesal cant gi ci moom muy cant bu wér boo xam ni mel na ni lii bëgg a xew sax ëpp nañu waaye nag comme ñun ñoo fi ne te ñoo wuyoo sëriñ bi ñoo bëgg sëriñ bi ñoo yaakaar sëriñ bi moom foofu la toll ndaxte bëgg gu ñu bëgg sëriñ bi bëgg na ko bëgg gu ñu toll wala gu ko ëpp ba pare wëlbatiku tamit bëgg ñoo bëggale sëriñ bi ba di jël dara ci jëmmam di ñu ko jox kon sant rek a ci war kon yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla ko yàlla fi bàyyi yàggal ko yàlla mi nga xam ne ñu ko neex doxale yàlla na jëfandikoo ca coobareem ji ak sañ-sañam bàyyi yéen ñu ko fi lu yàgg ndax moom day lu fi yàggee dina mel ni dina baax ci ñun ñii mu jabatoo mais dina baax tamit ci ñii nga xam ni ñoo nekk ak ñoom ci dawlo bii nga xam ne bii dawlo bi nga xam ne moo tudd Sénégal ba mu ëpp ko sax ba dem ci ñi yàlla jamonoon teel ak moom ci jamono ndaxte barabam bay de boo fa demee ñépp fay ñëw te ko fa ñëw ku ne indi woo fa soxla sëriñ bi sa soxla sa bopp rek nga fay indi te yaakaar tamit ni boo ko fa indee yàlla mën na ko faj kon moom yaakaar fi njariñ la ci réew njariñ la ci àddina kon yàlla na yàgg ci barket Sëriñ Tuuba woote bi nag looloo ko waral booba ba léegi it nag xam naa ni yéen a ngi dégg ci jumtukaay yu bari muy réseaux sociaux yeeg journaux yi ñépp di bind taskatu xabaar yi suñu xarit yi ñu jàkkaar lool ak ñeneen ku nekk ngay bind ba pare di tëral sax programme waaye loolu xër rek la ak yaakaar tamit ni noonu ñu ko waxe noonu lay demee li ci jëkk
moom nga xam ni moo ñu ko waxal boppam mooy nee na dina ñëw le 27 mu tombe ak bésu àjjuma di bésu juma mu fas yéene ñëw jullee ko fii ak ñun ci jàkka ji Masaalikul Jinaan kon ñu jàpp ne loolu moo ñu ko wax te jàpp nañ ko bu wér te ñoo ngi koy waajal yéeneem nag foo ko takk weesu na ko nee na fii le 27 ci weer wi ñu nekk di mois de mai mu tombe ak bésub àjjuma bu neexee yàlla fii la koy jullee ak ñun ban waxtu lay ñëw nag fu muy aw ak fa muy jaar ak fu muy nekk nag loola dañ koy baag moom ak ña nga xam ni ñii ñoo ko gën a jege tey saytu lool te xam ni boo nekkee kilifa mu dem ba yenn at yi dab ko ñi ko bokk muy ñun ñoo ko war a gën a sakkanal ndax sakkanal ko mooy li nga xam ni mooy suñu dëgg wareef ci jamono yi ñu toll ndax ñëw ci ñun sax jàpp nañ ni woon sax du ak sakkanal ba mu diis ci ñun waaye moo ni ci jëmmi boppam ni loolu daa bokk ci liggéey bi comme daa bokk ci liggéey bi nag te moom mas na maa wax ni ma dañ koy faral di wax na noppalu te nee na noppalu mooy bàyyil li nga doon def rek def leneen te nee na moom li muy def fas yéene wu ko bàyyi kon dafa jàpp ni kon ci liggéey bi la bokk bu doon doy nag mën nañoo jàpp ni doy na sëkk bu ne àjjuma dina fi ñëw julleek ñun ci jumaa ji mu liggéeyal maamam moom mbokkam yu baax yi ko fi jiitu woon te bañ ko fi jiitoo it ca teg xeeru jëkk wa ca pàkk bële nga xam ne boobu ñëwaguñu fii moom la Serigne Saliou yebaloon Mbakke yàlla na yàlla yokk ngëneel ak leer ca moom fekk ma dem fa man ak Baye Serigne Ngom mun ma dinaa yebal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu ñëw teg si xeer ni ma nag boo demee na nga ko yëgal bee ca cuun moom ko wax ci gémmiñu Sëñ Saliou jamono jooja nag ba nii mu ñëwee ubbi jumaa ji doon Serigne Touba mosula génn ci liggéey bi moo doon jëwriñu liggéey ji la ko sëriñ bi defoon nag ca moom ba tey jii moom laa jox caabi ji ma ànd ak yéen jox ko caabi ji mooy wone ni liggéey bii moo ko tàmbali bu ma ko indi fii baaxe ñu baaxe bu toll ni daaw jéeg ci 27 septembre mu ñëw fii ànd ak mbokkam yépp ak àdduna ak réew mépp ubbi jumaa ji ñu dund ko nag ñun ñépp gis na mu meloon ak na mu demee nga xam ni day bés boo xam ni mën nañoo jàpp ni benn bés la rekk ci suñu dund ñun ñi ñépp ñi ko fekkee ndaxte muy bés boo xam ni bés bu ni mel waxuma ni mësula am de waaye man de xawma ko fàttalikuma ko te góoma it ni bés bu mel noonu dina amaat mu ñëw ànd ak mbokkam yépp ubbi jàkka ci ubbi jumaa ji ñun ñépp ñu gis na mu meloon ak na mu demee ci nim ma ko waxe sax daaw jéeg ci période li fi xewoon amoon ay yenn mbokku taalibe yu siiwaloon ni dañuy def anniversaire ubbi teg Masaalikul Jinaan def ko maanaam daal ak màggal wala ak cant xam naa ni nag na ko nit ña waxee ëpp ba kenn xamut na muy demee bi ma ciy wax ak moom sëñ bi wax ma lu doy kéemaan
ne ma yow sa togg gi nga xam ne bañ ko lekkee ba léegi reesagul sa togg gi nga xam ne bañ ko jëfandikoo ba léegi reesagut moom luñ fiy taalaaleete wala luñ fiy taaleete ak li xew ci àddina bi ma wax ko ni ko nag xam naa ni ñi ko for ci ay waxtaan ñoo ko génne tasaaree ko waaye demewut noonu loola nag bari na ci àddina muy faral di am mooy interprétation yi rek muy sëriñ bi ñeneen ñu day def lii day def lële day def lële luñ ci tuddoon sax muy pose première pierre u institut bi pose première pierre u institut bi desu ko fi defagum ndax loolu dafa laaj ay waajtaay ndax xam na ni am nañu assiette foncière boo xam ne bii ñoo ngi ci nekk di ko liggéey muy man ak Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalu sëriñ bi nga xam ne daanaka noppi na te sama mbokku journaliste yi boo xawee xóotal bu ñuy génn di commenter ak di interpréter waaye dinaa leen réserver la primeur bés buñ ca bëggee egg dinaa leen wax naka lay demee incha allah ak fu muy demee ak naka lañ koy def ku ne xam na ni institut bi ñu fi bëgg a defar bu noppee dina méngoo barab bi ñu defar dina doon lu yéeme loo xam ni dina yokkati sàkk ak ndamul sëriñ bi ci tool bi nga xam ni muy toolub lislaam bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénk te ñi ko fi wuutu mag ko sëkk nga xam ni bëccëg guddi ñoo ngi ci rek guddi nekk ci bëccëg muy liggéey bu rëy a rëy boo xam ne bii daanaka dina dimension bi dina egg ni jàkka ji nga xam ni fii centre de rayonnement spirituel lay doon culturel et islamique waxuma bu demee ni bu nekk bu réew mi waaye maanaam bu nekk région bi yëpp wala mu daal di nekk Afrique gépp wala sous région bi yëpp nañu daan déggee ni nit laxasaayu na ji dem nangam jàngi wala dem karawaan wala mu dem Mopti wala mu dem Azhar wala mu dem ci mag yooyu institut bu toll noonu lañ fiy def méngoog liggéey bu rëy bee nga xam ne bii moom la def Touba muy université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul loola nag nga xam ne liggéeyam bële ay fukki milliards la ci def muy liggéey boo xam ne bii normalement beneen liggéey sax warutul woon a am ci wetam tant que liggéey boobu noppiwul waaye comme xel wi xelu jàmbaar la lu mu romb ci yoon wi rek daal di lonkaale ni acca nañ dem rek looloo ko yóbbee loolu lépp ndax day jàmbaar ndax dafa doon jàmbaar sëriñ bi bu fekkee ni bii du ñu wax waxu wilaayatu dañ koy teg fee loolu mbiru sa borom la mbiru biir la lu nëbbu la li mu fi def yépp fit ak jom ak ngor ak bëgg lu baax ak wane ni tool bii fekku ci nawle moo ko may loolu ñi ko fi doon ni yépp nag wutu ko ci xel woowu la ñu ne moo tax mu sumb fële ci Touba lee mu sumb muy liggéey boo xam ne rek doy na liggéey wëlbati ko bëgg a def institut fii ak yeneen liggéey yoo xam ne du noppal loola nag ku ne xam na ni day laaj waajtaay yu mat sëkk ñoo ngi ci plan yi ñoo ngi ci nangam boo leen ko gisee seen xol dina sedd guy lii nag day ab visitu siyaar ngan la bu mu ganale waa Dakar ngan nga sax na mu demee manees na leen cee wax dara ndaxte sag bi mu ñu sagal ak njabootu Serigne Touba gépp ak mbokkam yi nga xam ne ñoo moom a nekk ci tool bi muy lislaam
ñëw fii am fi ay bés la fi am. gaaw la fi ñëw ci dibéer la fi ñëw ci suba ba ca dibéer ga ba ca altine ji mu doog a dellu Touba julleek ñun fii àjjuma ubbi jumaa ji jaadu woon na ñun ñii Ndakaaru nga xam ne ñun ñii la yàlla baaxe ba néeg bu tedd bi ñu dajaloo ñun ñëpp bu ñuy duggi oto di dugg oto bu ñuy dox di dox bu ñuy raam di raam dem ba fa mu nekk ca Touba ni ko jërëjëf sant ko gërëm ko ci lii mu ñu defal nga xam ni mënuñu ko woon a ñàkk waaye ci yërmande ga rek li ma leen di wax encore ca moom mu xam ni jël jëmam ju tedd ji ñëw day gën a woyof ci ñun moo tax mu defal ñu ngan gi waaye ñun ñoo waroon a dem santi ndax ku la defal teraanga ju toll ni teraanga ji bu julli jotee yaay ubbi dugg ci biir julli li nga koy gis bés bu ne moom ma nga fa Touba yow bés bu ne nga jàkkaarloo moom sa xol bi di sedd ngay sabu foo toll jaadu woon na bu ñuy raam sax raam ba fa moom ni ko sëriñ bi ana ñu Mbàkke jërëjëf mu xam ni bu ñu nee waa Ndakaaru kat nañ leen sant Cheikh Mouhamadul Mountakha boo sàgganul lii dal Ndakaaru ci Tabaski lu ko raw dina dal Ndakaaru ndax kenn du fi des la ñuy yóbbu nag daal di bëgg a doon équation à plusieurs inconnus yéen jàngkat yi xam nga luy équation à plusieurs inconnus mu baaxee ñu loolu ni dinaa ñëw faf daaw la ko bëggoon waaye xam ngeen jàngoro ji amoon ci réew mi ak natt boobu ak lim ci taxawee ba sax borom li ñu ci defal yaakaar looloo taxawoon de daaw la bëggoon a ñëw ni fii laay waaje jóge fi dem Porokhane waaye ñu dem ba xam ni situation sanitaire u réew mi laaju ko waaye ren nag mu jàpp ni dina ñëw kon dina ñëw le 27 bu neex yàlla fii tamit lay jullee juma bu jullee juma yi fii lay des ak ñun yendoog ñun ba saa su ko soobee mu dem dali fee ca Colobane ca kërub Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni kërub Sëriñ Tuubaa la dañ ko fi defalal Sëriñ Tuubaa te ku ne xamit na mu demee kër ga ak taxawaay bi mu am ci taxawaay ci kër ga ñépp xamit ni bi muy ñëw di ubbi jumaa ji fa la daloon ndax Sëriñ Tuubaa kër Sëriñ Tuubaa rek la xaj bu ko defee mu nekk feek ñun samedi nekk feek ñun dimanche lu mu ci bëgg nag ci diggante boobu bu ñëwee ba wax ñu ko ñu ànd ci ak moom ndax ñun amuñu ak bëgg amuñu ak bañ li mu bëgg rek lañ bëgg te bu fi romboon sax ni ñu nii rek doy na sa ëpp na bu ñëwee nag nu mu ko bëggee dinaa leen ko wax dinaa leen ci tegal seen bët ndax xam ngeen ni sëñ bi li fi xewoon sëñ bee ngi ñëw Ndakaar doy na événement ba nga xam ni ñi nga xam ni ñoom lañ ci àndal ñi ci jiitu di boroom réew mi ak administration di ko ci yaakaar ci ndimbal te yaakaar bu wérit ni dinañu ci jàppale ndax ba ñu ko jëkkee wax sëriñ bi man mii la wax ni man naa ko wax waxal sama bopp ci téléphone ci jotaayu sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadou Bachir mu bég ci lool kon yëgal naa ko wax naa ko ministre de l'intérieur yëgal nañu ko xam na waxtu yi muy ñëwee li ci des nag moom it dañ koy bàyyi ak boppam bàyyi ko tamit ak sëriñ bi ba nu mu ñu waxee ni noonu lañ koy bëggee di ko muy dérouler ci ak jàppaleem loolu it buñ ca eggee looñ ci war a mën a yaatal dinaa ko yaatal ba yéen ñépp ngeen xam te it nag
muy loolu muy événement bi. am na nag ci biir événement bi programme ni ñu ko defee woon ci ubbite gi nga xam ne fii ci Masaalikul Jinaan ñun taalibe yi fi la ñuy nekk di dund suñu ngan di ganale suñu gan fee mu ne ak ñañ fay yebala ak ña fay nekk fii muy programme boo xam ne bii def nañu comité scientifique am na comité d'organisation boo xam ni suñu mbokk yi nga xam ni ñoo ma seq liggéey bi ku ci ne am nga ci wàll di nga ci dugg bu ko defee mu nekk programme bu rëy buñ koy gaaral moom sëriñ bi wax ko lañu fay waxtaane diiru nekk gëm fii nekk mu xam ni nàpp gu ñuy nàmp ci moom la mu barkeelal ñu ko ba bu fi jógee am lu des fi ñun ñu koy dund di ko dund ba mu baaxaat ci ñu geneenu ngan ñëw fi muy programme bu riche ay thèmes yoo xam ni dinañ ko ci traité di ci invité ay boroom xam-xam yu bari ci réew mi ak bitim réew ñu mën a waxtaane li nga xam ne bii ay yittey yoon wi la di yittey diine ji di yittey àddina bi ak taxawaay biñ ci war a am ak fi jamono toll ak sëriñ bi it fi mu toll ci jamono ak taxawaay bi mu ci amee yooyu yëpp ay thèmes yoo loo xam ne dinañ ko développé ci biir waxtaan ànd ceeg ñëpp na jigéen ñeeg góor ñeeg ndaw ñeeg taalibi Sëñ Tuubaa ak tamit julliti yàlla yi nga xam ni ñoo bokk ci réew mi ak sax ñi dul jullit ndaxte réew mi daa am ñu ko bokkal barki démb bi ñuy ubbi jumaa ji fii ci église yi ñu dendal ak école yi nga xam ni ay église chrétienne lañu ak ay école yi nga xam ne confessionnelle chrétienne lañu dañoo ubbi seeni bopp bunt ubbi église yi ni taalibe yi ku bëgg a julli sax ñëwal julli ci biir labbe yi ubbi suñu mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen i turux ñëw mooy ñi ñu bokkal réew mi keroog bi ñu jullee ba pare fii ngeen gis nit ñi ñëw def fi xadaratu juma te xamuñu ñooñu sax fu ñu jóge ku leen yebal nga xam ni ak bëgg ak wane ni sëriñ bi lépp la boole yilif lépp la boole yor lépp la boole liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo wone ni kon sëriñ bi ñëpp ko bokk kon buy ñëw Dakar ganu ñëpp la ganu taalibe yi la ganu mbokku jullit yi la ganu ñëpp la boo ko defee ñu yaatal rek yaatal dënn yi xam ni ñun ñii ku fi ñëw ku ne suñu gan la ñuy jàppale la ñuy ganale bu ko defee ñu ànd ci ngan mi ba ngan mi jeex ñu gunge suñu gan te ñaan yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ngeneen ngan ñaan sama borom tamit kàttanal sëriñ bi sàmm ko dooleel ko wéral ko ñu ànd ak moom ci liggéeyub sëriñ Touba bi nga xam ne bii moo nekk ci bopp bi leneen li ci des nag organisation maanaam visite bi xam naa ni dinañu def chronogramme bi dinañ def tamit programme bi wax bés bu ne la cay xew ak la mu cay xewe ak fañ koy defe ba ñetti fan yi mat bu ñetti fan yi matee nag xëy na dina am des travaux de conclusion ak i waxtaan yoo xam ne sëriñ bi dina ko jëmale ci réew mi jëmale ko ci jullit yi jëmale ko ci taalibe yi jëmale ko tamit muy recommandation boo xam ne bii ab recommandation la bu fekkee ni moo koy délivrer boppam ñu xam ni moo koy délivrer boppam bu fekkee ni bii day yebale tamit ñu délivrer ko ñu xam ni ka mu yebalit taxawaayu sëriñ bi la yem na mu demee woon rek ca ubbite ga bi mu yebalee njabootam gépp yebal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo yor kàddoom nekkal ko ci digganteem ak taalibe yi lu mu ñu wax lu jóge ci sëriñ bi ñu doyloo ko jël ko fonk ko saytu ko dunde ko ngir suñu njariñ rek moo ciy nekk lii daal mooy li nga xam ne lii d'abord mooy ngan bi ak li nga xam ne lii moom la ñu sëriñ bi waxoon jottali nañ leen ko li ci des nag muy suñu waxtaanu biir woo xam ne ñun ñii la
ñoo xam ne dañuy am gan dama ko waxe ci njàlbéen ga rek gan gu mat gan goo xam ni gii ñoo waroon a dem fekki ko ci yërmandeem ak baaxam mu dimbali ñu teggal ñu loola tegoo lépp rek malgré li ma wax ci at yi ci responsabilité ba ni may ñëwal sama bopp bu ko defee nag li ci des waxtaan bu biir la mën ak yéen am nañu gan te am ko am gan nag boo xam ne gii boo doon jël àddina ak li ci biiram di ko ganaleet du ko jot boo doon def ba def loo yaakaaruloo nit du tax nga jot ak xam sa digganteeg moom ndaxte kat sëriñ bi ñun ñi nga xam ne dañoo jébbalu ndax ñun dañoo jébbalu ba ñu jébbaloo dañu ni sëriñ bi jox nañ la suñu bopp àddina ak alaaxira nit nag bu joxee boppam desewul dara lu ci waay bëgg a deseel lu ne war nga jaayante ba lu ci waay bëgg a dese rek war nga jaayante ba yàlla dafa ni subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a yey ci seen bopp ci seen jëmm ñun taalibe Serigne Touba foofu la ñu taxaw ak Serigne bi boo demee ba ni jox naa la sama bopp àddina ak sama àllaaxira dinaa faral di dégg wala fii di wax ginaar ak nen borom ganaar te junj doy na borom xel sëriñ baa ngi nii bu ñu takkoo woon benn nañ takku téeméer ndax man daaw lenn ren nga ñëw nga man lenn doxoo mënoo dara ku man daaw dara bu déwén ñëwee xanaa di nga man ñaar wala nga man ñett ñoo xam ne yaa ngi dox waxuma reculer waxuma man genn wàll dama ni boo mënoon benn daaw ren nga bëgg man benn foo ma foo doxee doxoo jéeguwoo te kat yoon wi dox la tudd ak yëngu ku ne xam na fi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mi waa daa bëgg di dox ñun ñuy taxaw ginnaaw duñ ko nungu de fu mu geestu na yem ci ñun ndax mënuñoo tàggoog moom waaw fu mu geestu rek tànk bu mu sulli rek nañ ne ca ginnaaw sul ko loolu mooy wane ni kon jaayante ba dëgg la mooy wane tamit ni am nañu pas-pas ci sëriñ bi te li fi nekk ñoo ko war a def sëriñ bi lim ñu defal kenn mënu ko cee dimbali lu toll ni deewee lim ñu defal ba lépp mel nii kenn fekk ko ci moom rek la kenn laa la wax na bul ci génne kenn moom rek la kot donc sëñ bi fa mu wéet ak yàlla di jaamu yàlla waxoon naa ko ca méridien président dañ maa dégguloon ba di ma tontu sëñ Abdou Lahad suñu jàmbaar ju baax ja moo ko waxoon ni sëñ Touba fa mu wéetoon di jaamu yàlla ba yàlla defal ko li mu ko defal ku newoon ca wetam di wax amin sax amu fa kon lam ñu manal moom rek a ko man te def na ko ba mat sëkk comme ñun mënuñu dara it nag nañu jéem ci li ñu man nañu jéem ci li mu man li ñu man mooy jox ko suñu bopp te bañ cee desal dara Cheikh Abdullah waxoon na ko it ni boo ko defalee li nga man mu defal la loo mënul sa bopp boo ko defalee loo mënut ndax nit dina def lu mu mënut day am jom ni lii laa bëgg a def sans borom dimbali ko ci mu def ko
nee na boo ko defalee loo mënut nag mu defal la lu la jomb ku bëggul lu la jomb man de bëgg naa ko te jàpp naa ni yéen it bëgg ngeen lii rek la kon sëñ bi génnewu ma ci nag sant baax te bëgg a bokk ci suñu rang ñun taalibe yi maa ngi woo ñi sant Mbàkke sax te bokk ci suñu rang muy ranguk taalibe yi nga xam ne rang bi kat ñun dañuy bërënguti ci sëriñ bi la ñu jëm kon aji gàmmu yaa ñi nga àddal sama mbokk taalibe yi yéen it ñi nekk ci bopp fédération yi nekk ci daayira yi nekk ci kuréel yi nekk ci association yi nekk ci entreprise yi fu daayira nekk ci région de Cap-Vert bii bërki démb li sëriñ bi di wax ba tudd Cap-Vert mooy mbirum julli géej gi nga xam ni daf maa woo ni ma ku ne ci région de Cap-Vert bii teg naa ko ci sa ndigal yaa koy digal yaa maa lay digal daayira bi tudd julli géej gi te waxtaan bi feroon ko murit ak lépp ma waxoon soxna Sawda kat yow kat jigéen nga waaye xanaa li nga doon jigéen a tax waaye nga doon góor nattable wu ñu kenn du jiitu parce que nekk ci ba sëriñ bi ni ko kon féete woon man mooy maatamu daayira di ma fayul di ma moyul kenn du ma yab fi kanam yëpp samay daayira kenn du ma yab fédération yëpp ma fu samay jëm du ma fédération yib sama gannaaw Cap-Vert boobu ñu tuddoon la fu ci nekk di ci yeewoo ak noo mën a tudd ak foo mën a ne boo yaakaaree Xaadimu Rasuul suñu yaakaaru tey ak ëllëg woo naa la ci nganuk sëriñ bi woowu mën a nag ci li nga mën dama laa woo ci li nga mënut te li nga mënut boo ko defee bu sëriñ bi ganee ba dellu ci dëkk bu tedd bee di Touba balaa bés ba dellu si ñoo ngi ñaan sa borom defal la loo xam ne lii lu la jomb yàlla mën na ko yàlla nañ ko def te ñu ñaan yàlla mu sedd guy sëriñ bi ñëwal ñi mu àndal mu demee na mu demee woon ca yoonu jëkk wa ci ubbite gi lii gën koo raw ci sedd gën koo raw ci xéewal gën koo raw ci xumbatig diine gën koo raw ci ay teddanga ak xolam bu sedd xolam seddoon na ba mu ni indil naa leen ngërëmu sëriñ Touba nga lan nañ fexe ba bu ñëwetee ni indil naa leen geneen ngërëmul sëriñ Touba loola nag ab jaayante la jaayante bi nag woo naa ci sama bopp dama ci ñëpp fekk lu waay am ngalla buñ ko bàyyi ci armoire yi ñu fiy jóge ñu ñu koy séddalee suñu ginnaaw bu muy mbubb yu bari wala alal ju bari ñuy wax diw jël na lii diw jël na lee doom yi séddoon nañu kat ku ne am na nàngam nga xool la nga jox sëriñ bi du asakay loola war ngaa ruus te fay sëriñ bi rek lañ fa yaakaar sëriñ bi rek lañ fa yaakaar te boo fa déggee doo woo benn secours boo nee au secours sëriñ bi rek la sa xel di def sëriñ boobu nag fii lañ koy liggéeyale te moo ko waxit nag Touba bi habdi muridi saadiq bi xidmati aw bi xubbin aw hadiyati man nag addiye jooju laa leen woo nañ fexe ba bu ñu defoon benn nañ def fukkam sëriñ bii mérité na lu ëpp loolu te it jëmalewu ko fenn lu dul dugaluñu ko foo xam ne bu ëllëgee buñ ko ubbee bu ñu nee diw mu naa mu ne li nga defoon a ngi nii benn la mu naa mu ne tegal nañ la ci junni muy ton gendu gi yendu àjjana boo dajale woon àddina ak li ci biiram jal ko muy wurus ak xaalis fayul genn yendu àjjana jëlale naa doon fii bàyyi di ko bàyyi jàmm te kat sëriñ bi ci loolu la ñu woo ku ko liggéeyal yàlla yërëm la ku ko liggéeyal dem àjjana ku koy liggéeyal am ngërëm sax sëñ loolu am lépp ba pare mu ñëwal boppam baaxee ñu nañ liggéeyal sëriñ bi te liggéeyal sëriñ bi kat xam nga mooy ban liggéey
mooy liggéeyal sa bopp. sëriñ bi nee na kenn defalul kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp. yàlla ni man amila saalihan fa li nafsi wa man asafa alayha. loolu rek laa di ci woo sama bopp tey ñaan yàlla mu sedd guy ñu ànd ko suñu mbokk yi taskatu xibaar yi di woo nag ñi nga xam ni ñoo bokk ak ñoom tool bi muy toolu lislaam jiital ci mbokkam yu baax yooyu di sëñ Babacar Sy Mansour di xalif général di Tidiane di ko ci woo man na karama laa ci baax moomu ni ko kat doomu bàyyi jooju kat mi ñuy gane si bu ñu sañoon njaboot gépp ñëw ni ñu ko defee woon ci julli gi te mu yebaloon rakkam yu baax yi ñu ngi xalaat sëñ Papa Malick yàlla yàlla yokk nga ne lëpp ak ñi nga xam ni ñoom la fa fekk di ci woo waa kër suñu maam Cheikh Oumar Al Fouti Tall di ci woo Cheikh Mouhamadoul Bachir Tall di ci woo Serigne Madani Tall di njabootu suñu maam tamit Cheikh Oumar di woo suñu mbokku ahlulaay yi nga xam ne suñu mbokk bu baax moomu Baye Abdoulaye yàgg na fi jóge ku ne xam na mu demal mu diggante woon na mu meloon digganteem ak Touba soqe ko ci gox bi ñoo koy woo ak toute la communauté di woo suñu mbokk yi nga xam ne mooy sang liggéey di woo le grand serigne de Gare les grands serigne de Dakar di woo tamit la communauté chrétienne bi nga xam ne bii ñoo nekk fii di monseigneur jiite di woo tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk Jamaa Ibaadu Rahmaan ak association islamique di woo suñu mbokku xaadir yi di woo suñu mbokku ñaseen yi di leen woo di woo ñoom ñëpp jot ci démb dafa xalifa réew mi jógee di woo suñu mbokku cekkeen ba cekkeen di woo suñu mbokk yooyu yëpp nga xam ne ñoo bokk tool bi di woo sama mbokk yi nekk alhamdulilah waa Kër Cheikh Dramé di woo communauté xaadar bi nga xam ne ci démb di leen jaale seen suñu kilifa bu baax boobu fa jóge waaye di woo ñëpp ndax Cheikh Ahmadou Mouhamadou Mountakha wala fii li ñuy wax mooy ndawalu guddi la ñooñu may woo bu leen neexee sax ñu waroo ñoo woo ndax moo ko bokk lu ñu ñu teeyee di woo képp koo xam ne daal bokk nañu lislaam ñoom leen am na ku ma wax léegi ni ma mbokk Baye Fall yi man leen Baye Fall loolu ni maa ngi woo sama mbokku taalibe yi dañu ni murid dëgg Baye Fall man ñuy Baye Fall kon ñoo jiitu ci yow ci woote bi kon ñoo ngi woote ñépp di woo suñu mbokk yi nga xam ni ñoo féete fële ca Medina Gounass Cheikh Ahmed Tijane Ba te ñu dëkkal moom fii mu nekk ci bopp ñoo ngi leen di woo kon di woote ñépp rek di sant ñépp te wax yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam di soññ rek di soññ ñépp ci bés bi nga xam ne ci ñuy gane si wax dëgg yàlla mat na gan sëkk ndax Serigne Touba moo ñuy gane te moom lu bari Serigne Touba daa fireeku ci moom fii ci dëkk bii ndaxte waxtu wii la jóge Ndar ñu wàcce ko fii ci gare de Dakar yóbbu ko Kandialy mu ànd ak ngorom nga ba dellu si fii indi sëriñ bu mat sëriñ séddale ñu bu ñu demee ba muy Muntaxa dellu si ci dëkk bii war ñoo ganele
naqar wee la mu naqari woo mbégte gii ñu war a bég di ko bégale war na ko fuuf ba ñu xam ni ka demoon moo indi sëriñ bi loolu rek la kon ñu ngi gërëm ñëpp donc je remercie l'assistance de votre présence pour vous informer de la venue du khalife général des Mourides, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, qui nous a fait l'honneur de nous gratifier encore d'une visite qui reflète la première visite qu'il a eu à effectuer ici en inaugurant la mosquée de Saint-Ousmane en septembre 2019 et que nous avons tous vécu dans la grande foi et l'allégresse et qui va se perpétuer avec cette visite qu'il effectuera du 27 au 29 mai 2022 à Dakar auprès de cette communauté et de toute la communauté d'ailleurs musulmane, de tous les Sénégalais, de toute religion et de toute obédience confondue. C'est l'objet aujourd'hui de ce point de presse pour décliner avec vous d'abord le programme de cette visite et vous informer de la date exacte qui coïncide avec le 27 de ce mois et un jour de vendredi qui coïncidera avec la prière du Juma que le marabout compte effectuer ici avec nous. Donc il arrivera le vendredi matin 27 et il restera avec nous durant toute la journée avant de regagner sa résidence officielle à Colobane, que vous connaissez tous, qui est la demeure officielle de Cheikh Ahmadou Bamba à Dakar. Les jours suivants, le 28 et le 29, il restera aussi avec nous à Dakar, ponctué de ses audiences et certainement d'un programme qu'il nous définira quand il sera parmi nous et qu'on ferait vraiment l'honneur de nous transmettre au moment opportun. On a souvent dit ces derniers moments au niveau de certains réseaux sociaux et dans certaines publications qu'il procédera à la pose de la première pierre de l'Institut Cheikh Ahmadou Bamba, ce qui n'est pas certainement conforme au programme compte tenu des préparatifs qui sont liés à la pose prochaine de l'Institut que nous allons édifier ici, dont nous sommes en train d'identifier, de formaliser les procédures foncières et l'affectation de l'assiette, parce que ça sera un édifice qui sera à l'image de cet édifice Massalikul Jinaan que nous allons construire sous le ndigal toujours et sous le patronage de Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Et de ce fait, cela nécessite beaucoup de préparation et de formalités qui bientôt seront d'ailleurs terminées
et vous aurez peut-être la primeur de la date à laquelle la pose de la première pierre va se faire. Et espérons toujours que ça sera sous la bénédiction et la présence effective du Khalife général des Mourides. Et cette visite présente est une visite de courtoisie auprès de la communauté pour échanger, partager et vivre des moments de prière avec toute la communauté sénégalaise. Donc le reste du programme vous sera communiqué, mais ce qui est certain, il arrivera le vendredi matin, il participera à la prière du Juma le vendredi, il restera toute la journée avec nous et ça sera l'occasion pour tous les talibés de Dakar et d'ailleurs de venir faire leur ziyara habituellement. Et le lendemain, on vous communiquera le programme qui suivra jusqu'à son retour à Touba. Voilà en fait, en résumé globalement, ce que nous pouvons vous dire pour l'instant de la visite. Mais ce qui est certain, comme il l'a dit, il débutera sa visite le vendredi jusqu'au dimanche soir. Il n'appartient pas à un talibé digne de ce nom de vouloir dicter un programme à son hôte. On lui laisse le choix de nous dire par où il commence et par où il veut finir. Et en ce moment, nous allons nous conformer à cela et jouer notre rôle qui est de l'accueillir et de faire en sorte que son séjour soit l'un des plus agréables qu'il n'ait jamais connu avec nous, même lors de l'inauguration de cette grande mosquée. Le reste maintenant, nous faisons appel à toute la communauté sénégalaise, les musulmans, les autres tariqas, la communauté chrétienne, la communauté lébou, les autres foyers religieux qui sont à Dakar et dans les autres régions du pays, pour venir communier avec nous et accueillir notre guide Cheikh Mouhamadoul Mountakha, qui est en fait un bien national et même supranational que nous partageons avec toute l'humanité entière. Nous appelons le président de la République, son Excellence le président Macky, qui n'a jamais ménagé aucun effort pour apporter sa contribution à cette communauté. Que ça soit à Touba, que ça soit à Dakar, lors de l'inauguration de la mosquée, vous avez vu vous-même l'appui qui est un appui vraiment réel qu'il nous a apporté avec tous les services de l'État, sans exception. Nous réitérons cette demande et nous la faisons passer par son ministre de l'Intérieur, notre ami et frère Antoine Abdoulaye Félix Diop. Nous tendons notre main à tout le monde pour que cette visite soit l'une des visites les plus réussies. Et en outre aussi, j'appelle tous mes condisciples, tous mes mbokk talibé, comme je l'ai dit tantôt en wolof, de faire du jaayante. Il ne sert à rien de thésauriser des biens de ce monde qu'on partagera après notre retour au Seigneur, sans pour autant le dépenser sur les chantiers, sur le combat de Dieu. Et cette visite-là fait partie, est enregistrée, parce que nous avons fait acte d'allégeance. Et cet acte d'allégeance a des vertus et a des actes méritoires. Et ces actes méritoires, le premier de ces actes méritoires, c'est de faire un don de soi. Quand on fait un don de soi, cela va sans dire que ça va emporter avec tout ce qui est bien matériel. C'est à cela que je vous convie et je suis le premier qui doit s'investir, étant votre jawriñ. Donc je vous tends la main pour que Cheikh Mouhamadoul Mountakha, au retour à Touba, qu'il nous laisse l'allégresse, la bénédiction et que nous demandons Dieu de les laisser encore vivants, bien portants parmi nous, encore et encore. Je vous remercie.